mbokk xarit yi nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk ñuy nuyu di ziar ñëpp ñoo xamante ne rek waxtu wi ñu ngi ñuy bàyyi xel ci seen émission bi di xibaaru làmb ba tax ne rek fa laay jaaree di nuyu nag les sénégalais de la diaspora les sénégalais de la diaspora ñoom it ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax ndaxte dañuy topp bu baax a baax seen émission bi di xibaaru làmb ba tax ne rek di nuyu képp koo xamante ne rek amateuru làmb nga waaye di nuyu di ziar nag sama doom ndey yi nga xamante ni saa su nekk dañu ñuy topp muy Pape Cissé depuis Diourbel ak Babou Ndoye ñoom Bas Ndoye di nuyu nag Delia Ly ak monsieur Ba di leen nuyu di leen ziar ak famille bi yëpp di nuyu nag sama mbokk waalo waalo yi nga xamante ni ñoom it vraiment dañ leen di nuyu di leen ziar ñoom it dañuy topp baax émission bii di xibaaru làmb mbokki bokk na si li ñuy waxtaanee tey nag dinañ ñëw nag ci ki nga xamante ni tey moom mooy Père Bécaye Mbaye Père Bécaye Mbaye dinañ ñëw ci moom suñu jógee foofu nag dinañ ñëw aussi nag ci actuellement ni gis ngeen polémique yi am souvent ci plateau télévision yi muy nekk loo xamante ni lu doy waar la bokk na ci li ñuy waxtaane waaye dinañ ñëw aussi nag ci Balla Gaye Siteu ndaxte combat la bi nga xamante ni macha allah sénégalais ñu ngi koy xaar sénégalais ñu ngi koy xaar bu baax a baax ndaxte combat la boo xamante ni ñu ngi ci xaar bu baax ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2 ak Siteu waaye dinañ ñëw aussi tamit ci ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak Zarko Sa Thiès Zarko nekk combat boo xamante ni revanche la revanche boo xamante ni nag gars yi ñu bëri nag nee nañ dina wute nag ak seen premier combat dinañ ñëw aussi nag ci Boy Niang 2 Boy Niang 2 xam ngeen ñibbisi na Sénégal moom ak ki nga xamante ne moom mooy Reug-Reug nga xamante ni Gaston Production ñoom ñoo ko tëgg muy Makan Mbengue bu ñu jógee foofu mbokk yi nag tey li leen fas yéene andi tey si seen émission xibaaru lamb fii si la première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV li ñuy njëkkee tey mbokk yi nag comme ni ma ñëwee rek sama introduction mooy ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Bécaye Mbaye mbokk yi dañ koy rendre hommage ndaxte Père Bécaye Mbaye nekk na kilifa bi nga xamante ni mbokk yi lu tax tey ñu koy rendre hommage ndaxte nit la ki nga xamante ni même bu fekkee jegewuñu ko gis nañ lu baax li nga xamante ni actuellement mi ngi koy def gis nga gars yi il faut ñu bàyyi parfois Sénégal comme ni ma koy wax ne Sénégal souvent nag dañuy suul ndaanaan parce que lu tax mooy da nga gis ay kilifa yoo xamante ni souvent lu baax la ñuy nekkee Sénégal mais souvent da ngeen di gis yenn nit yoo xamante ni dañ leen di jël di leen dëkkal fu ñu dëkkul wala ngeen di gis souvent ñu leen di teg ay kaddu yoo xamante ni tegginuwul man dama ne Père Bécaye Mbaye man doon naa sàkku sax ki nga xamante ne tey moom mooy président de la république muy son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu recevoir ko ndaxte nekk na nit ki nga xamante ni mën nañu wax ni si lu baax rek lay dox doo ko dégg mu wax lu ñaaw nit nag souvent nag du rëccel du ñàkk mu rëccel parce que nul n'est parfait loolu il faut que nit ñi di si bàyyi seen xel mais Père Bécaye Mbaye nit la bi nga xamante ni man damay wax ni dama doon sàkku sax le président de la république mu recevoir ko jéem ko gën ko dooleel ndaxte nit ki nga xamante ni fu mu fekk lu ñaaw dina def lu tout ba loolu mu rafet nit la ki nga xamante ni comme ni ñu koy waxee rek li muy def lu rafet ak lu muy dox si lu baax si suuf moo ëpp fuuf que mu li muy def ci kaw kon nit la boo xamante ni damay wax ni sénégalais yi war nañ ko sargal sénégalais yi war nañ koy encouragé ndaxte démb boo leen ko seetaanee sax da ngay sentir ne ay doomam sax dañoo fier si seen papa te souvent nit ñu mel noonu nag dafa jar ñu leen di dooleel dafa jar ñu leen di sargal dafa jar ñu leen di wax waaw góor ndaxte souvent da ngay gis nit ñu bëri souvent si ay yenn détails ñëw si la ñuy profité souvent di yàq nit mais dama jàpp ni Père Bécaye Mbaye waru bokk si ku ñuy yàq fii Sénégal ndaxte bu ñu xoolee diggante yi ñu defar gars yi xool leen cas Lac de Guiers lu si Père Bécaye Mbaye dox xool leen diggante Sa Thiès ak Balla Gaye bu ñu xoolee xool leen gars yi wax ju ñaaw wax ju ñaaw bi ngeen si doon dégg xool leen démb jubóo bi mi nga amee ci plateau suñu Père Bécaye Mbaye kon Père Bécaye Mbaye li ñuy wax rek mooy dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal comme démb sa doom Modou Mbaye ni mu ko waxee rek di la ñaanal yàlla nga gudd fan yàlla nga wér ak wér ndaxte dafa am nit ñoo xamante ni mbokk seen dund dafa am solo lool ci doomu aadama yi Père Bécaye Mbaye dafa bokk si nit ñooñu moo tax hommage bi ma lay rendre dama ko def ak fierté ndaxte man yàlla dafa def si Lamine Mbengue laa jaar Sénégal TV bu ma nee Sénégal TV nag ba may feeñ si chaîne YouTube yaa naa feeñ chaîne YouTube bëreegul Sénégal ndaxte su ma nee Lamine Mbengue Sénégal TV ñi nga xamante ni xam nañ dëgg média xam nañ ci ki ma daan jaar man daanaan la moo tax Père Bécaye Mbaye su ma gisee ni ngay doxalee si télé rek non damay xam ne yow xam nga li xew gars yi média du pour yàq nit média pour defar la si ñi ko xam mais da ngay gis Sénégal souvent dañuy profité di yàq nit moo tax li may wax rek mooy en tout cas hommage bi may rendre tey Père Bécaye Mbaye nekk na nit ki nga xamante ni vraiment damay sàkku ki nga xamante ne mooy le président de la république muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu recevoir ko tatagal ko
sagal ko ndaxte nit la bi nga xamante ne damay wax ni li muy def lu baax si suuf mu ëpp li muy def ci kaw te nit nag bu baaxee dafa jar ñu sagal ko dafa jar ñu fësal ko bu ñëpp xam ko kon Père Bécaye Mbaye ñi ngi lay rendre hommage di la ñaanal yàgg sa njaboot lépp li nga xamante ni sumb nga ko rek yàlla na suñu borom teg loxom ba loolu sotti ndaxte vraiment waxuma la sax si lamb ji mais li ngay def si social rek si suuf rek vraiment nekk na loo xamante ni lu rafet la kon ñi ngi lay ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla guddal sa fan waaye bu ñu xoolee si sa doom rek du ñu wax ak cam ndaxte tey liggéey ba lépp rafet nga ñëw jox sa doom ne ko doxalal te pourtant sa doom li muy def yaa ko dàq fuuf waaye toujours yaa ngi nekk ci ginnaaw juutal ko loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la kon Père Bécaye Mbaye encore une fois ñi ngi lay ñaanal di ñaanal sa njaboot ndaxte vraiment li ngay liggéey si Sénégal jar na ñu rendre la hommage ba tax ne rek message la boo xamante ni mënu ma koo ñàkk wax mbokk bu ñu jógee foofu nag ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xew ci plateau télévision yi gars yi il faut que parfois ñu xaw a def attention tuuti parce que gis ngeen keroog li nga xamante ni moo xewoon Alburax ci suñu père boobu di Rayba ak Pawlish ak gis ngeen débat bi ni mu meloon gis nga souvent gars yi dañuy xaw a jaawale tuuti gars yi bu ñuy jaawale chroniqueur ak présentateur gars yi présentation dañ koy jàng am na ñoo xamante ne nag suñu borom may na leen don ñu mën ko mais présentation dañ koy jàng gis nga souvent da ngay dégg rek ñu naan les journalistes comprendre nga dafa am lu nga règlement yi nga xam ne moo leen moom moo leen tënk présentateur bi aussi tamit il faut ñu xam ne dafa am ay règlement yi nga xam te ne moom moo ko tënk il faut gars yi xam ko tey mënoo invité sa plateau nit mu ñëw ba pare yenn comportement yi di feeñ loolu ku koy def rek da ngay xam ne kii dese naa am formation gars yi télévision il faut bopp moo koy def pour être un présentateur il faut nga nekk bopp psychologiquement il faut nga pare moo tax damay rendre hommage aussi ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo gis nga souvent gars yi dañuy jaawale dara gis nga gars yi plateau ak humour ñoom ñoo ànd mënoo nekk présentateur gis nga présentation télé ak humour ñoo ànd parce que souvent nit dalay seetaan nekk ci problème à travers sa émission problème boobu mën na ko fàtte nit dalay seetaan feebar sax à travers sa émission mu jaare fa tane te loolu lépp xel moo koy may loolu lépp xam-xam ci wàllu présentation moom moo koy may mais Sénégal da ngay gis souvent nag nga gis koo xamante ni chroniqueur la peut-être xelam màcc na ci dara ñu teg ko mu bëgg animer émission boobu non bokkul tu peux être un chroniqueur sans autant que nga nekk présentateur télé parfois gars yi bu leen di jaawale présentation encore une fois dañ koy jàng tey la preuve tey gars yi booy def rédaction tey boo koy def dañuy wax introduction développement conclusion il faut que sa émission nga xam noo koy introduire il faut que sa émission nga xam nan ngay développer il faut que sa émission nga xam conclusion bi lan la loolu ku deful présentation jàng ko xam ko mënu koo def parce que ni tey ñi nga xam ne ay présentateur lañ li nga xamante ne tey moom moo tënk journaliste yi parce que tey boo nekkee présentateur moo xam bu dee culture la sport ak lu mënti doon da nga war a informer juste et vrai mais du journaliste yi rek ñoom ñoo war a di informer juste et vrai mais un présentateur moo xam ngay def culture moo xam ngay def sport moo xam lu mu mënti doon moo xam ngay def santé da nga war di informer juste et vrai lii moo tënk ñépp mais souvent nag da ngay gis ñoo xam te ne ay chroniqueur lañ peut-être nekk ci làmb xëy na maîtriser làmb nekk chroniqueur ak nekk présentateur c'est différent moo tax loolu souvent may bàyyiwaat xel nit ñi ñu xam ko parce que tey da ngay invité nit sa plateau mu ñëw ak stress mais bu fekkee maîtriser nga li ñuy wax présentation mais di nga fexe ba kooku nekk ci biir émission bi la preuve lan moo tax ñuy wax conducteur lan lay signifier mooy conducteur boobu noonu moom mooy li lay orienté si conducteur boobu ngay basé wu pour mën a orienter sa émission lu mu bëri mais parfois am na loo xamante ne du nekk si conducteur mais technique si sa technique ngay demee pour sa émission mën a jaar yoon moo tax gars yi loolu ñu si bàyyiwaat xel bu baax a baax présentation lu ñuy jàng la lu ñuy maîtriser la am ci xam-xam soo fekkee bëgg nga def plateau boo xamante ni tey ku ko seetaan da ngay wax gongo parce que la preuve dem boo leen seetaanee suñu Père Bécaye Mbaye da ngay xam ni kii vraiment il est calé moom booy dégg jaar-jaaram dafa def même bu fekkee Walfadjri la jaar mais dafa am ay journaliste de formation yoo xamante ni ñoo ko doon wax nii la mu dem ba taxaw moo tax yooyu yëpp gars yi il faut que ñu siy bàyyi xel xam ni suñu métier bi du métier boo xamante ni da ngay jógee fee ñëw rek dugg si il faut que mu nekk loo xamante ni da ngay am expérience jaar ci su ko defee boo defee plateau bi ku lay seetaan xam ni kii kat li muy def maîtriser na ko mais du loo xamante ni da ngay xëy fee rek gis dara doxul rek nga ñëw dugg si rek après ñu ñëw teg la si devant teg la ci kanamu caméra yi rek nga ñëw rek après def yenn erreur ñu naan la diw fekk du présentateur moo tax loolu aussi ñoom Baye Ndiaye il faut ñu siy bàyyi xel bu baax a baax ndaxte présentation lu ñuy jàng la lu ñuy maîtriser la ba nga xamante ne sa plateau di nga ko maîtriser ba nga xamante ni léppay jaar yoon parce que parfois imprévu am ci plateau imprévu bu amee ci plateau nag technique moo la ciy génnee
et puis pour plateau boobu mën a jaar yoon parce que du lépp ngay maîtriser am na loo xamante ne day ñëw subitement rek mais yow mi nga xamante ne sa expérience yow yaay jéem a fekk xool nan nga koy maîtriser ba loolu jaar yoon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndaxte souvent dañuy jël ñoo xamante ne ay chroniqueur lañ rek teg leen si kanam caméra yi rek ne ay présentateur lañ fekk duñu ay présentateur ay chroniqueur la loolu kon gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi bu ñu jógee foofu nag dina ñëw nag ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye gis ngeen nag actuellement nii gars yi damay wax ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Alburax encore une fois Baye Aziz Ndiaye dañ leen di félicité waat ndaxte vraiment yéen a ngi def liggéey bu extraordinaire gis nga nit boo nekkee ci dara boo yokku rek da nga wàññi te vraiment Baye Ndiaye lii moom je le dis haut et fort mooy vraiment yaa ngi def liggéey bu am solo gis nga boo nekkee si dëkk bul xool na la sa dëkk defal mais xoolal man lan laa mën a defal sama dëkk te yaa ngi si lancé boobu kon moom yow it dañ lay ñaanal bu baax a baax Baye yal na la yàlla teg loxo ak sëñ Babacar Si bi ñu bokk ak sëñ Abdou Aziz Si bi ñu bokk yal nañ la teg loxo ndaxte li ngay def yaa ngi may jeunes yi ñu amaat espoir ne kat lamb ji mën nañ ci tekki te vraiment lancé bi nga nekk lancé bu baax la te am nañ ci yaakaar incha allah rabbi fi nga teg sa loxo foofu la waaye combat bi nga xamante ne gars yi mooy combat Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu combat la boo xamante ne gars yi boo leen déggee discours bi Aziz Ndiaye wax da ngeen xam ne effectivement Aziz Ndiaye nante la xam na gis nga gars yi lamb dafa am yenn combat yoo xamante ne combat piège la dafa am combat yoo xamante ne ay combat piège la souvent nga bëre mbër ñépp ne la yaay favori 100 pour cent parce que parcours yi di bokk expérience yi du bokk mbër yi nga dee moom du dee ak mbër yooyu mais il faut nga xam ni mbër yi sa adversaire fan la jaar gars yi ñu def benn taxaw seetlu gars yi Siteu dafa ñëw daan ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow ñu jox ko Lac de Guiers gars yi dem leen ngeen xoolaat Lac de Guiers ak Siteu lan la fa Siteu bëre te xam ngeen ni Lac de Guiers 2 mooy mbër bi gën a naqadee bëre ci Sénégal nga gis ni Siteu dafa commencé di màgg ci bëre commencé màgg ci doole mën naa wax ni Lac de Guiers moo ko daan par avertissement mais da ngay gis ni Siteu dafa tenir Lac de Guiers te li garaaw mooy Siteu dafa contact ak Lac de Guiers mënu ko daan ñu jógee foofu ci Lac de Guiers gars yi Siteu ñëw si digganteem ak Modou Lo wax ji bëri lool bu ñu xoolee wax ji bëri lool ñu ne non Siteu amul benn sens pour daan ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ba gis ngeen buur gewel taxawoon na gis moom ñoom gëmoon nañu Siteu amul fu muy jaar pour war a mën a daan ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo kenn laa déggoon mu ne Siteu pour mu daan Modou Lo stratégie rek la mën a andi pour daan Modou Lo mooy Fadam 2 effectivement gars yi Fadam bàyyi leen ko xel man su ma doon mbër li may wax nii wax ji mbër yee ko moom su ma doon mbër waxu Fadam 2 dinaa koy bàyyi xel parce que Fadam 2 gars yi yombul muy juum ci làmba yombul wax sa baaxuwaay du wàññi dara sa baax gars yi Fadam 2 ku koy déglu si làmb mën nga am 1000 chance di ci génn ndaxte da koo pratiquer xam na kon li ci làmb Fadam 2 daf ni Siteu il faut ma une stratégie pour mu daan ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo gars yi xool leen Siteu moo tax su ma gisee ñu bëri ne Siteu dafa daw combat bi gars yi Siteu dafa bëri Modou Lo parce que moom Modou Lo jàppante nan du benn yoon du ñaar yoon ba pare xeex Modou Lo mënul daan Siteu il faut que loolu gars yi nangu ko ñoom ñaar dañoo xeex Modou Lo daanu Siteu kon Siteu dafa tenir en échec ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo léegi nag ñu war a def taxaw seetlu nag lan moo tax Siteu ñëw ba rek Lac de Guiers 2 ñu def contact Lac de Guiers dafa ko dara lan moo tax Siteu ñëw ba rek Modou Lo gis ngeen mu yóbbu ko ardo 2 xaw ma 3 fois ba pare ñu def contact nga gis ni Modou Lo dafa ko dara ba pare ñu sentir ni Modou Lo sonn na kon nga sentir ne Siteu màgg na si doole et puis commencé na xam ne lamb stratégie la léegi nag mu war a ñëw ba rek Balla Gaye 2 Pawlish dafa la wax benn wax bu am solo ci plateau gis nga combat bi ku la ko yombal moo la ko xañ bis boo gëmee ni jàppee ne Siteu da ngay ñëw rek taxañ ko rek tëral non ñi ngi lay nax yaa ngi bëri combat pièce dëgg te effectivement Aziz Ndiaye ni mu la ko waxee dëgg la ndaxte xale bi nga xamante ne dafa commencé gis yoonam kooku boo ñëwee rek nga dama koy ñëw jàpp daan rek non du demee noonu moo tax combat la boo xam ne da nga ko war a jëlee au sérieux ndaxte Siteu léegi gars yi ñëwatul na ñëw damay bëri ay bëri jàmbaar day ñëw léegi ni stratégie laay bëree te Siteu combat bi maa ngi la koy wax gis nga ku la bàyyiloo sa mënin ci combat bi li ma waxoon Liss Ndiago ak Lac Rose laay wax ku la bàyyiloo sa mënin soo daanoo kooku la daan yàgg Balla Gaye 2 combat bi bëre lang la waroo taxaw parce que Balla Gaye mbër la boo xamante ni
bu maam bu miimee nga taxaw mu maam ñëw sa kaw bu la fekkee bu la yéegee dalay daan parce que dalay cadré du taxaw day sëgg sigi boobu muy def noonu mi ngi lay cadré parce que su sëggee sigi da ngay gis day dóor sëggaat sigi bul dóoree nag bu su góosam jàppee Siteu fexe ba Balla Gaye 2 bu góosam bu loxoom jàpp parce que Balla Gaye 2 loolu fooram la gis nga gars yi mbër da nga koy nangu fooram mooy Balla Gaye 2 dafa mën jàpp te bu jàppee du bàyyi fii action bi jeexul du bàyyi moo tax combat bi nga war a bëre ak moom combat lang la mooy di ko bouger loo di xeex ak di ko woo ci xeex di bouger bul nangoo taxaw Siteu maa nga koy wax damay instaat sa combat ak Balla Gaye 2 ku la taxawloo moo la ñàkkaloo combat bi bul taxaw del bouger waxuñu nag daw génn saako ak bouger bokkul dès que bouger loo bu la cadré ba nar la yéeg sa kaw bouger di xeex ak moom parce que yow it jot nga Balla Gaye 2 surtout la soo xoolee sa combat ak Modou Lo gars yi def leen ngeen seetlu gis nga Siteu lan la ñu wax gauche moo gën a bon mais est-ce que xam nga ni Modou Lo droitu Siteu moo yàq combat am yépp parce que Modou Lo saa yu mimee Siteu da koy def arrêt droite su ko defee Modou Lo defaat arrêt taxaw saa yu Modou Lo mimee rek Siteu day andi arrêt droit arrêt droit boobu muy def noonu mooy tax Modou Lo day freiné taxawaat di sóor gauche bi ex Siteu combat bi noonu la war a demee su Balla Gaye mimee même booy bougé sa arrêt droit boobu moom nga war a di freiné Balla Gaye 2 bu fekkee gis nga ne amul garde bu baaxul sa droite sa gauche bi soog a ex te benn bi stop mooy nu la Siteu fexe même bu fekkee da ngay jàppante xajal Balla Gaye 2 mu jàpp sa ngem bu mu jàpp parce que Balla Gaye forum yépp ci jàppale bis bu la jàppee moom bu sax sonn doo rëcc combat la boo xam te ni au fur et à mesure ñuy gën a dem nag gars yi nañ ci bàyyi xel ba pare benn bi stop mooy Balla Gaye 2 naa la moytuloo lenn ñu bëri ni ngi naan doo taxa doo da ngay daw dem si kaw daw dem si kaw Siteu ñi mës a xaru ci kawam yépp da leen daan jël bu ñaaw te gars yi li ma leen di wax ni téye leen ko Siteu ku mës a daw ne da ngay daw xaru ci kawam nii dalee daan jël bu ñaaw Siteu dafa mën a bëre def leen attention Siteu dafa mën a bëre moo tax Balla Gaye 2 combat bi lépp looy def da nga war a def ndànk ba jàpp Siteu même booy xeex ak moom xeex bi contrôlé wul mais lépp booy xeex ak moom bul daw xaru ci kawam fexeel ba jàpp Siteu yow it combat bul nangoo taxaw dès que bougeloo fexe koo touché parce que Balla Gaye 2 mbër la boo xam te ne parfois boo ko touché rek day maam moo tax combat la boo xam te ne gars yi dinañ ci gën a génne ay secret au fur et à mesure ñuy gën dem nañ ci gën a génne ay secret combat la boo xam te ni gis ngeen Balla Gaye 2 mi ngi préparé moom it def UNICEF Siteu actuellement ni mi ngi États-Unis combat la boo xam te ne nag combat de choc la ndaxte combat la boo xam te ne wax ji bëri na mais ñu teg ko rek si cadre sport xam ne sport mënul ñàkk wax gars ñu ñëw nag si Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko le revanche combat la boo xam te ne combat bu compliqué mais Sa Thiès damay wax alhamdulilah ba nga jubóog sa mag mu nekk loo xamante ne yow da nga bokk si ñi ñu respecté ndaxte duñ la dégg ngay wax ju ñaaw ku la dégg xam ne da nga am yar te loolu dafa am solo si sportif sport bu ñu koy wax discipline te bu ñu nee discipline rek na yar kon sport boo koy def da nga war a yaru da nga war a nekk koo xamante ni exemple nga te Sa Thiès vraiment encore une fois foo waxee rek nit ñi dañ lay gën a naw man gëmoon naa ni bu fekkoon sa victoire nga jógee gëmoon naa ni Modou Lo day bëri ak yow parce que loolu la preuve waa passé bi da ngay dégg ñuy wax ni sax ba si ay sëriñ yu Modou Lo sax staff bi ñoom ñëpp ñoom Khadim Gadiaga da nga doon dégg naa ñoom vraiment bëggoon nañ bëri ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès mais bon am nañ yaakaar comme lamb xale nga kon ne rek sa yoon yaa ngi bëri nag Sa Thiès combat bu compliqué ndaxte da ngay bëri mbër boo xamante ni actuellement dafa am confiance muy Zarko ba pare gis yoonam gars yi sportif parfois day gis yoonam looloo dal Zarko Sa Thiès combat bi ku la bàyyiloo sa mënin moo la xañal combat bi lii moom maa la ko wax gis nga Diène Kaïré dafa ñëw di bëre ak Zarko ñëw nekk foofu naan day calculer te Diène Kaïré ñépp xamee ko ñëw bu arbitre prix mu ñëw fa andi fatat jiyaar day xeex ak yow jaxase la daan la dem yoonam mu ñëw ne day calculer Zarko nax ko daan ñaa bu ndaw ñëw ne day nekk foofu day calculer yooyu noonu teg ay kii yooyu Zarko ñëw nax ko daan gis nga mbay guy gi laa gis ni Zarko daf ko jël bu njëkk parce que mbay guy gi force am yépp jàppante la Zarko ñëw tuuse ko dox ci kawam jaxase ko daan ko moo tax Sa Thiès sa mënin ku la ko bàyyiloo moo la xañ sa moo lay xañ sa combat ni nga naan def combat bi noonu nga war def parce que Zarko du mbër bu ñuy bàyyi muy calculer dafa mën a bëre da nga war a ñëw xeex ak moom combat bi jaxasoo comme ni nga parce que bëre rapidité boobu nga mën jaxase ko nga ñëw dox ci kawam Zarko lii maa ngi lay wax soo bëggee daan ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès demal nga seetaan combat Sa Thiès Boy Niang parce que ñëpp xam nañ ne parfois da ngay woo nit si xeex si làmb fekk soxla woo xeex bi bërëb nga wut moo tax Zarko combat ak Sa Thiès
ku la xeexloo moo la ñàkkloo combat bi xoole seen combat bi ngeen njëkk a bëre da ngeen ñëw kërti kërtente ngeen xeex nga bëggoon ko boo xoolee da nga ko bëggoon wicci Sa Thiès delloo la nga wër ko ndomba gis nga may la nga xalaat da nga ko wër ndomba rek automatiquement mu def rotation rek suruxal la moo tax combat la boobu ni Zarko combat bi loo si téy rek mu nekk sa avantage Zarko loo si dal rek dal mu nekk sa avantage bu la neex woo ko ci xeex attiré ko mu ñëw bu la neex woo ko ci xeex nga xëcc ko mu ñëw dóor sa garde mu ñëw te Zarko bul tànte dara te sa loxo jàppul si ngemb Sa Thiès gis nga ni nga bëree Gris Bordeaux woo ko si xeex di ko bougeloo fexe ba ne kirtim jàpp na ko nañ mbapat Zarko combat bi yàgg Sa Thiès loolu la mbapat la mais nag lépp fexeel ba sa loxo jàpp ngemb combat boobu loolu kese la Zarko na sa loxo jàpp ngemb Sa Thiès balaa ngaa tànte dara parce que boo jàppalee bëre rapidité boobu noonu Sa Thiès moo la ko dax parce que Sa Thiès gars yi ñu ngi naan day def ay erreur de daan loolu ci moom la ne il faut gars yi ñu bëri nañu ko wax loolu ci moom la ne moo tax Zarko looy def Sa Thiès fexeel ba sa ñaari loxo jàpp ba pare nga soog a bëre loolu moom loolu na leen sànq bu ñu jógee foofu gars yi ñëw nag si Boy Niang Reug Reug daj dëpp gi gars yi dégg na lu bëri Reug Reug di wax Boy Niang mais parfois ñu bëri ñi xam laam dëgg xam nañ ni Reug Reug xamul Boy Niang bu baax Reug Reug Boy Niang tur bi mu bëree mbapat ak tur bi mu bëree arène bokkul Boy Niang ñi ko xam dëgg mi ngi bëree mbapat Modou Gueye la bëree mbapat Modou Gueye bi muy bëree mbapat Modou Gueye la tuddoon moo tax souvent ñu bëri dañ leen di nax duñ ko xam Boy Niang loo yaakaarul da koy bëree romb na ko Reug Reug bul mës a xeeb Boy Niang boo ko xeebee di nga am lu la bett parce que dafa mën a bëre lii moom Reug Reug duñu lay wax la moo tax combat la boobu ten combat bu compliqué la combat bu tactique gars yi bi ñuy wax combat bu tactique si année si ren bii nii mooy combat Reug Reug Boy Niang combat bu tactique la mooy ku si def faux pas bu ndaw rek sa morom daan la parce que Reug Reug gars yi Reug Reug day bëree loxo day bëree tànk mais boo xoolee Reug Reug force am yépp loxo yi la ñu yàgg séance Reug Reug xam na ne force Reug Reug yépp mooy bëreem lu si ëpp loxo yi la même bu fekkee day bëree tànk day bëree loxo mais force am yépp ci ay bëreem loxo la parce que Reug Reug boo xoolee da lay téye ëñ la soit plaqué la wala bal la wëral ñoom dafa mën a bëri na xeetu bëri yuy Reug Reug di bëre day bëree loxo day bëree tànk mais force am yépp loxo yi la loxo lay lépp lu muy bëree bu ñu jógee foofu nag Boy Niang mbër la boo xamante ne moom tamit day bëree loxo day bëree tànk moo tax combat bu compliqué la Boy Niang soo bëggee daan Reug Reug bul bàyyi Reug Reug ñëw sa kaw mais yaay fekk ji Reug Reug Boy Niang soo bëggee daan Reug Reug da nga war a xeex ak Reug Reug xeex bu sax bu agressif bu sax bu agressif soo bëggee daan Reug Reug bu sax nag bu agressif ba mu jaawale MMA la nekk ak làmb soo bëggee daan Reug Reug da nga war a xeex moom xeex bu agressif nag laa bu agressif soo koo daan Reug Reug sa combat ak Boy Niang bu ñëw ne def nga MMA il faut que mu ñëw ne damay xeex ak Boy Niang pour wan ne ko man maay champion du monde bis boo taxee nga ne da ngay xeex ak Boy Niang nga def corps à corps da nga am lu bett lool si làmb parce que mbër sa mënin bu ko bàyyi yow bëri lañ nga xamee même bu fekkee yaa ngi def MMA ak làmb bokkul combat la boo xam te yow da nga war a ñëw pour bëre même bu Boy Niang bu la wooyee ci xeex yow da nga war a ñëw pour bëre combat la boo xam te ne gars yi au fur et à mesure ñuy gën a dem di leen toj yaax yi di jaajëfal gars yi ñi nga xam ne li ñu amoon ci minute jeex na mais combat la boo xamante ni ñu si war a say ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Gaston Production makan meeg ñu koy ñu di ko ziar bu baax a baax ak Abdoulaye Ndiaye gars yi li leen andiloon tey si seen émission xibaaru lamb mooy nuyu Omar bi nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage du nuyu képp koo xamante ne rek amateuru lamb nga dig daje demee incha allah